أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba maa ngi leen di nuyu te di leen ziar di leen balu àq tey di leen baal àq di ñaanit ci suñu borom subhanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xel ñu ci jub te saxal mu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. mbokk yi Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission l'académie ci naafilay weeru koor ñu leen jëlale ci téere Serigne Souhaïbou Mbacké mi nga xam ne moo di Qurratul Ayni ci tamyiz ba'di faraa'idil ayn. waaye bala ñuy ñu ñëw tontu sunu laaju dem ci laaj yi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam seqoon ak Abdullah ibn Salam ridwanullahi alayhi. laaj bi moo nekkoon Abdullah ibn Salam daf ko laajoon ne ko kam kaanat ash-shara'i' sharia yi ñaata lañu. yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daal di koy tontu ne ko kaanat mukhtalifatan fil umam al-maadiya. sharia yi dañoo wuute ci xeet yi passé. loolu moom tontu bu jàll la koy rappelé waat pour mu gën a leen ci ñi nga xam ne ñooy déglu. mu dellu laaj ko ne ko fa ahlul jannati yadxuluna aljannata bil islam am bil imani am bi amali. waa àjjana ci lan la ñuy duggee àjjana, ci islam, ci iman, wala ci seeni jëf. loolu moo nekkoon laaju démb bi. kon laaju tay bi am nañu ko tontu waaye néew na. am na ñu bari ñoo xam ne nag tontu wuñ ko waaye ñu xam ne tontu li mooy lii. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko ne istawjabul janna bil imani wa yadxulunaha bi rahmatillahi wa yaqtasimunaha bi a'malihi. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko tontu ne ko ci iman ci la ñuy warloo jaam bi àjjana. ku am iman rek suñu borom warloo na la àjjana. bu gëm yàlla rek suñu borom warloo na la àjjana. waaye wa yadxulunaha bi rahmatillahi, waaye àjjana ci yërmande yàlla lañ koy duggee. dañ fay duggee kenn du dugg àjjana ci lu dul yërmande yàlla. wa yaqtasimunaha bi a'malihim, waaye nañ koy séddalee ndax àjjana ay étape la ay degré la. àjjana ju kawe, àjjana ju diggu doomu ak àjjana yu suufe. nee na nag loola moom ci jëf yi lañ koy séddalee. waaw ci jëf yi lañ koy séddalikoo. kon daal àjjana ku am iman war yàlla waraloon na la àjjana, waaye nag dugg fa nag ci yërmandeem lay doon. te boo fa duggee itam nañ koy séddalee nag mooy ci jëf yi. waaw kon laaj bi leer na. ñu ngi sant mbokk yi nga xam ne nii tontu nañ ko. kon ñu ñëw ci naafilay weeru koor. Serigne Souhaïbou Mbacké daal di wax ne guddi fukkeel ga ak ñett muy tey ku ca julli ñaari rakka bu ci nekk nga jàng ci fatihatul kitab benn yoon, jàng ci qul huwallahu ahad juróomi yoon. nee na loolu ku ko def diis na ko tabaxal génne lu rëy ci àjjana loo xam ne ni dana am juróom-ñaari néeg yoo xam ne nii lépp wurus lay doon. néeg bu ci nekk dana am junniy lal bu ci nekk soxna dana ca nekk. te diis na ko ca bindal ci na jaarajey naafila boobu tiyaabay ku woor ñaar fukki at ak ku julli junni rakka. loolu mooy pay. kon mbokk yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ñu góorgóorlu ba def naafile gii
te xam ne am na ñu bari ñoo xam ne nii yàlla dogal na ren la ñuy mujj a woor loolu yàllaa koy dogal ci nit ndegam nag loolu lu yàlla dogal la te ñëpp danañ xam nañ ko ñu góor-góorlu ba wépp yiw boo xam ne nii jàpp ni na ci ñun rek ñu gaaw def ko bala mu ñu raw ndax bu ñu rawee te lii dootoo ko am ci lu dul weeru koor te xamoo ba xam weeru koor dana la fekk xamul yow la xamoo kan la kon mbokk yi maa ngi dénk sama bopp ci di leen dénk ñu góor-góorlu sàmmonteeg moom ba def ko kon mbokk yi loolu mooy jullit yi kon ñu ñëw ci laaju tay bi laaju tay bi Abdullah ibn Salaam ginnaaw bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam tontoo loolu ba mu ne ko sadaqta noonu la ñëwee ci Tawraat Abdullah ibn Salaam daal di koy laajaat ne ko fa axbirnii kam kitaabin ansalallahu taala daal ne ko yow yonente bi yow Muhammad wax ma ñaata téere la yàlla wàcce la ko Abdullah ibn Salaam la kon mbokk yi ñu ngi leen di bàyyi ak laaj boobu ba suba insha allahu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu